bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak yent muy 14 ci sunu téere bi di naxju qadaa il xaaj noo ngi tàmbalee ci wasalliman ala allasi qadimta alayhi in taadduban talabta wasalliman na nga nuyu ci teggi ni nuyoo lay wax wasalliman na nga nuyu ala allasi ca ka nga xam ne xadimta dikk nga alayhi ci moom in talabta ndem sàkku nga ta adduban ak tegginu wa in yakun ndem dana nekk ibtida salaami tàmbalik nuyoo ba minhu di bàyyi ko ca moom faraddahu kon ak delloom alayhi ci moom bil kalaami ànd ak wax ja wala boog faruddahu kon ak delloom alayhi ci moom bil kalaami ànd ak wax ja nee na ki nga xam ne yaa ko fekk si yow yaa ko war a nuyu naka noonu ki nga romb yaa ko war a nuyu ki toog ki taxaw moo ko war a nuyu ki toog moo war a nuyu ki tëdd mbooloo mu néew bi ñoo war a nuyu mbooloo mu bari mi noonu la ko xadis ba jàngalee nee na kon nit heure boo ñëwee ci moom rek da nga koy nuyu bu fekkee bëgg ngaa jëfandikoo ay teggin na nga ko nuyu xaddimta mooy dikk nga mooy ñëw nga rek alif gi moom aliful itlaax rek la xaddimta rek la way wee tax bu fekkee nag moom dalaa njëkk a nuyu nekk nga ñëw rek mu njëkk laa nuyu ne la assalaamu aleykum nuyoo bii nag nuyoo islaam lañ ci jublu wax ñu nuyoo aada mooy nuyoo yi ñuy def ku nekk di jaar sa santu morom waaye nuyoo islaam muy assalaamu aleykum la ñuy wax kon boo bëggee boole aada ak lislaam kon da ngay njëkkee lislaam boo ñëwee ci ay nit wala nit kenn nga ne ko assalaamu aleykum su ko dee moom it na la fay wa aleykumu salaam bu ngeen di nuyoo seen nuyoo aada nag ak jàmmante mu doog cee tegu ku nekk jaar sa santu morom ak yi ci aju waaye lu ëpp ci ñun dañu nuyoo aada ko nu ñëw daal da nga ne ko Jóob wala Njaay nga xam ne boo seetlu kon yow jëfandikoo dara ci lislaam am na ñoo xam ne sax boo leen rombee ne leen assalaamu aleykum dañ naan nuyuwoo ma ndax jàpp nañu nuyoo mooy jaar ci aw sant te xamuñ ne loolu aada rek la kon loolu ñu bàyyi ci xel kon yow mi dikk yaa war a nuyu ki nga fekk si bu fekkee yaa ngi jëfandikoo bëgg ngaa jëfandikoo ay teggin bu fekkee yàlla dogal na moom mu njëkke nuyoo ba su ko defee kon nee na nanga ko fay ba noppi boole ci ay wax mooy jàmmante nuyoo bi moom boo ne assalaamu aleykum wa aleykumu salaam nuyoo bi mat na waaye la ca tegu nag mooy wax ak joxante loxo saafu xante loolu dana ko wax ci kanam mooy naka yarame naka nangam barakallahu fiikum naka njaboot gi ak lu ci aju ndax boo ko nuyoo rek yam ca mën naa am sax mu jàpp ne diw de tey ni ma nuyoo nii daa mel daa am lu ma jàppal wala mu nuyu la nga ne ko waaleykum salaam yem ca képp day defe ne mën naa am na lu ca nekk waaye boo ko mayee temps jàmmante sa kem kàttan loola dana tax mu xam ne dara nekkul seen diggante wa haythuma saafaxtahu foo xam ne saafu xante nga ak moom fa makkini na nga dëgëral yum naaka sa ndeyjoor sa loxol ndeyjoor min yum naahu ci ndeyjooram ba bil mustaxsani ca lañu rafetlu wala takun bul nekk naziaha di aji nocc loxo ba di aji dindi loxo ba xataa yakuuna mbata la nekk huwa moom ëllësi di ka nga xam ne bada a tàmbali na bu la neex nga ne bada feeñ na bi nazin ci ak nocc xad yabiin goog dana bir goog dana leer is ngir karihoo sib nañu ñoom borom xam-xam yi ixtitaafal aydi këf loxo muy nuyu bu gaaw taf rek mu dem fi salaami ca nuyoo ba bi suraatin ci ak gaaw wax na ko sax ixtitaafal aydi këf loxo fi salaami ca nuyoo ba bi suraatin ci ak gaaw sib nañ ko wa misluhu am kemam la ba léegi sib nañu tarkul kalaami bàyyi wax nuyu kese yem ca nee na booy nuyu ni di saafanteeg moom mën ngaa saafanteeg moom benn loxo nga jox ko sa benn loxo da nga koy nuyu xaw koo téye tuuti naj ko oyof mel ne daal nuyoo bi ñor na la wala mel ne namoon nga ko di ko jox loxo di téye loxo bi ndànk-ndànk di bàyyi ndànk-ndànk ba keroog mu bàyyi nee na bul njëkk a bàyyi lu dul ne moom daa feeñal ne moom bëgg na nga bàyyi ko nga ne mi ngi rocci loxoom nga doo ko nocc sa loxo loolu nag jubluñ ci rek ku nekk di téye sa loxo muy yàgg ba kenn di tardal sa morom déedéet ci jimmi nuyoo bi rek diggante bu gàtt ñuy jox loxo saafante
sa ndeyjoor ci biir ndeyjooram nga téye ko téye bu dëgër di maslaa ndànk-ndànk di nocci ndànk-ndànk ba keroog nga yëg ne mi ngi yolomal loxoom nga doog a nocc loolu la ci jublu. ndax nee na nuyoo rek ñëw rek nuyoo rek te dëgëraloo sab loxo ci loxoom taf rek mu gaaw loola dañ koo sib maanaam jox ko loxo rek daal di rocc nee na loolu sib nañ ko. naka noonu nuyoo kese doo jàmmante doo jàmm sante doo wax doo def dara loole ba léegi sib nañ ko ndax ba léegi mën naa njortu dara lu ñaaw kon daal boo nuyoo da ngay bu dee da ngay ne saafante ci benn loxo nga jox ko sa ndeyjoor mu jox la ndeyjoor nag nga xaw a téye xaw a naj tuuti ba muy yolomal loxoom nga doog a dindi sa loxo lu am solo nag lay wax nii. sumal musaafaxatu topp saafuxante ba bil yeddayni ca yaari loxo ya min jumlatil aadaabi bokk na ci mboolem wala bi ngi bokk ci mboolem teggin yi misla say ni kem yii ñaar mooy waddu na nga ñaanal lahoo ñeel ko anka ak walif la nga ñaanal sa bopp tamit bi xëyrin ci aw yiw yaa labiban yow aji xelu donte yaa labib ngay gis fa innahu naka loolu mimma bokk na ca la nga xam ne yu kaffiru dana far azunuba bakkaar ya nee na nga saafonte ak moom ñaari loxo ndax benn loxo la waxoon waaye nga saafonte ak moom ñaari loxo ba noppi boole ci nga ñaanal ko mu ñaanal la wala moom bu la ñaanalut nga ñaanal ko te ñaanal sa bopp ne loolu bokk na ci teggin ndax teyit loola yàlla da ciy jéggal ay bàkkaar yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari jullit du ñu daje mukk nuyoo saafante ku nekk ñaanal sa morom lu dul bu ñu fay jóge yàlla jéggalee seen bàkkaar yépp kon gis nga du ay caaxaan bokk na ci teggin yi mata fonk nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane kon saafante benn loxo mën naa nekk waaye nga jox ko sa ñaari loxo te di jàmm sa di bës ndànk-ndànk di jàmm sante ndax loolu day yëg ne jox nga ko cër day yëg ne yëkkamtiwoo yow jox nga ko cër su ko defee ginnaaw bi nga wax asalaamaaleykum jox ko sa ñaari loxo muy bës ndànk-ndànk naka waa kër gi naka nangam bu fekkee da nga xamoon ci moom dara nga laaj ko loola ni ki da nga ko gisoon hôpital nga ne keroog hôpital baa yëggoo fa baa jàmm rek moo la fa yóbbu woon bu dee da ngaa yëgoon soxnaam sa xawan tawat nga ne ko soxna sa baa mujj na tane bu dee da ngaa yëgoon doomam ju faatu doonte demoon nga fa nga ne ko sa doom ji de ñu ngi yeesal suñum jaal te di ko ñaan yàlla rek wala waajuram yu mel noonu ba mu yëg na daal yaa ngi nemmeeku mbirim boppam yaa ngi koy toppatoo yaa ngi koy bàyyi xel su ko defee nga ñaanal ko ngi ni saafante yal na yàlla defar aajo yal na yàlla nangam yal na yàlla boole ñu jéggal yu mel noonu su ko defee mooy mu di la ko wax wala nga ne ko yaxfirullahu lii wa lakum yal na yàlla jéggal ma te jéggal la neen yooya yonent bi nee na ñaari nit duñ ko def mukk loolu bu ñu fay jógee yàlla effacé seen bàkkaar yi ñu amoon yépp ba mu des nag bàkkaar yoo xam ne da nga ko amee loon sa mbokkum jaam nga xam ne nga ko war a baalu ci xaq wala yu ko nuru bàkkaar yu ndaw yi la ñuy effacé kon nuyoo ci ñaari loxo loola mooy teggi nii donte bu dee ci ñun lañ gën a xam mooy nuyoo mbëkk moom nuyoo bu ñu yàq la waaye moom amut ci lislaam moom jàngalewu ko yoonu murit it xamu ko léegi ci saati nuyoo mooy fóon loxo moo am moom lislaam jàngale na ko am na saxaaba yu ko daa defal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag moom la nit ñi yàq ba indi ko ci bopp far benn ne ko nuyu day def nii teg ab jëm sa loxo waaye loolu amul benn cosaan lii cosaan mooy sa bakkan nga teg ko ci loxoom ngir wane ko dama laa màggal ndax nit daa fonk bakkanam kon bu demee ba jël bakkan di ko teg ci loxoom ne li mu jublu rek mooy dama laa màggal ñoom loolu lañ daa def waaye léegi dañ koo yàq ba nga xam ne mbëkk lañ koy tudde da ngay dégg sax koo nuyu ma laa na mbëkkal mel ni ab jë moo koy def su boobaa moo tax nag ñenn ñi ngay dégg ñaan sujjóot yàlla rek lañ koy defal ndax jë boo ci sujjóotee day mel ne kon daa nuroog sujjóot bi ngay def booy julli te loolu yàlla rek moo ko yeyoo kon nuyoo dëgg te nit ay ñaari loxoom bu dee da nga koo bëgg a màggal da ngaa bëgg a wàcce sa bopp la ci rek mooy sa bakkan nga jël teg ci loxoom rek daal di téye loxoom di jàmm sant nuyoo loolu mooy nuyoo bi lislaam santaane mooy bi Sëñ Tuubaa jàngale nii mu ne loolu bokk na ci li nga xam ne day far ay bàkkaar wa in turid ndem da nga namm mooy ndem da nga bëgg duxuula baytil xayri dugg néeg keneen tàbbi néeg keneen mooy néeg boo xam du sa néeg fastazin na nga diisoog ahlahu waa néeg ba wala waa kër ga tafus kon da nga texe bi xayrin ci aw yiw fa in hum ndeem ñoom xad azinu digal nañ la fii saaka ca loole muy dugg gi fa duxul kon dugal wa illaa ndeem déet digaluñ la wala waxuñ dara farjaan na nga dellu xunaaka foofale wala tujil te bul wëndeel fii bayti xayrika ci néeg bu bokkut ak sam néeg bu bokkut ak sam néeg albasara gis ba xaw fattilaa'i awratin ngir ragala yër awra
satara soo suturaaloon nañ fii ca néeg ba teggi nii muy wax yëpp nit ñi bàyyi nañ ko ba yàgg. nee na nag bu fekkee da ngaa bëgg a dugg këru jàmbur wala néeg jàmbur na nga diisoo mooy bu fekkee xam nga ne moom am na ñu fi nekk wala am na ko fi nekk nga asalaamualeykum ne tekk ab diggante ba ci kanam nga newaat asalaamualeykum ne waat tekk bàyyi ko ba ci kanam nga defaat ko bu fekkee ne jàpp nga ne dégg na la waaye dalaa waxut waaleykum salaam nga taxaw rek ba xam boo taxee néew la waaleykum salaam nga xam ne kon daa jàpp nga dëpp waaye nit ñi jàpp nañu fu ñu nuyoo far fas dañoo war a dugg nga ne moom li fekk waxuñu leen duggal dañuy insister kon nuyoo gu njëkk yi boo nee asalaamaaleykum bu fekkee deful dara da lay wax waaleykum salaam nga dugg waaye bu fekkee am na lu fa nekk te bëggul nga gis ko mën naa jëlee àndalele jël lam tegoon fee denc bu fekkee da nga ko fekkoon solut ay yére wala yére yam sol bëggul nga fekk ko ca mën naa am daa jóg di sol yeneen yére yu gën a jot nga xam ne kon xëy na ñetti asalaamaaleykum bu fekkee ne bi nga waxee benn bi taxangoo tuuti doo ko wax beneen bi yàlla mën naa dogal bu dee def dara mën naa noppi waaye bu fekkee wax nga ñett yépp nag te jàpp nga ne moom dégg na la bu fekkee jàpp nga ne déggu la moom mën nga ko waxaat gën a kawe boole ci fittasu wala dara loo xam ne xëy na dina la dégg waaye daal bu dee jàpp nga ne dégg na la kon li muy tekki mooy moom dala bëggul nga dugg la tax bëggul nga dugg nag yaa moom moo ko xam nga daal delluwaat wala nga toog xaar boo toogee ba mu yàgg nga ñëw def na nga defoon waaye nekku ne heure boo nuyoo rek faaw dañ laa war a wax nga dugg te nit ñi moom noonu la ñuy def bul tegale asalaamaaleykum yi tamit asalaamaaleykum loolu moom daanaka amul njariñ dañu bëgg nga soreele ko moo tax ma ne bu fekkee ne ñoom dañ laa digal bisimilah nee na kon nga dugg bu fekkee nag digaluñ la nee na nga bàyyi ko la gën sax mooy buñ ne la wa aleykum salaam nga xaar bañ ne bismillah wala boo xëy na waxut bismillah waaye xëy na jàpp nga ne bëgg na nga dugg foofu ñu wattandiku fëgg ba tey lislaam jàngale ko te du sunu aada te day wuteek ñaawi teggin ndax mën naa am nga fëgg fekk daroon nelaw su ko defee nga yee ko wala nga yàqal ko dara kon la gën rek mooy jëfandikoo lislaam asalaamaaleykum wala fittasu wala dara incha allah xëy na bu fekkee fëgg nag jàpp nga ne xëy na daa nekk ci dara wala day déglu dara rek waaye bu la déggoon da la wax waaleykum salaam nga fëgg ngir bëgg mu gën a xumb xëy na ayut waaye gënut nag bu fekkee nag nee na la waaleykum salaam ba nga dugg nee na boo duggee del wàcc sab gis di ko teg suuf waaye bul dugg rek di téen di xool ni ma ko waxee woon nga xam ne daanaka bari na ku amul teggin koo xam ne bu duggee néegub jàmbur bu génnaatee mën na laa nettali néeg ba népp na mel foto ya fa nekk ak ca kaw ak ca ronal ak lépp loolu mooy koo xam ne amul ay teggin mooy ñàkk maanu ku mel noonu moom jërul di dugal ci am néeg ndax day nettali kon nag nee na boo duggee da ngay wàcc sab gis yem ci lii la tax a jóg nga xam ne mën ngaa dugg ba génn ku ne laa néeg diw day nangam ba ca kaw nanga ne loolu rek jutuma koo seetlu ndax sab gis da ci dul àgg dëppoot ak ay teggin moo tax ma ne boo duggee na nga yemale sab gis bul ko wëndeel ndax dañuy biñ nga gis awra soo xam ne dañ ko doon suturaal dañ ko doon denc awra nag buñ ko waxee comme ni ko nit ñi yaakaar du noona nit ñu bari buñ ne awra dañ yaakaar ne mooy lu mel ab sawukaay wala lu ko jege déedéet awra mooy lépp loo xam ne dañ koy nëbb rek lépp lu nit ki nëbb rek loola awra lañ koy jàppe kon lépp lu mu bëggul nga gis ko rek loola moom bu ko jéem a gis waxuntuma nga gis ko nag dem di ko nettali dana leeral ci kanam nag bu fekkee ne nit ki daa dëkk ci kër gi ku dëkk ci kër gi ndax dana jar waxtu wu jot ngay dugg ci nekk naan asalaamaaleykum wala déet loolu moom dana ko jàngale ci kanam yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp ba ëllëg ñu ñëw ci sarxo bi incha allah